moom maabo Aliou yaa moom maabo wallaay ku moom maabo Aliou yaa moom maabo wallaay ku moom maabo Aliou yaa moom maabo wallaay ku moom maabo Aliou yaa moom maabo boole ci sama baay ah boole sama baay sama waajur yëpp boo am maabo lan waaw kon ku moom maabo Aliou sa famille ñoo moom maabo wallaay loolu day yàq way bi baal ñu def Aliou rek Aliou boo ko waxee wax nga famille bi daal mbaa duñ mer duñ mer je ne pense pas ah ku moom maabo Aliou yaa moom maabo wallaay ku moom maabo Aliou yaa moom maabo bareel fecc bu bees Aliou yaa moom maabo Aliou wala xeeri Aliou ah xeeri ngay baari de ko moytuwaale ah mooy fecc bu bees dee ko sóoraale kon nag ku moom maabo Aliou yaa moom maabo waaye moom ma xeeri de xeeri kan moo ko moom ñi ko moom ko moom waaw yow lañ ko yóbbante yaa moom xeeri di yow lu nekk maabo yaay borom jibi ah kontaan naa ci yow dinaa la may machine waaw da nga koy jëlaat rek dinaa la may peeru ma yow ah waaw père mooy def fi nga ko joxe wala waaye falal la sànni gaa yow ma koy jëñ man taalibe laa dëgg la te naa la xamal leen de waaw gisoo fecc ma ci suuf kon ku moom maabo Aliou yaa moom maabo ku moom maabo Aliou yaa moom maabo ku moom maabo Aliou yaa moom maabo xaar leen clip bi foofu lañ koy defee ca maabo ca mairie ba waaw na ngeen xaar clip bi ngir yàlla na bu kenn pirate way bi yow bu tax nga ne yóbbu ma Bercy wallaay ndeysaan yow Aliou yow xam nga fu ne fierté Afrique nga man maa bëggal sama bopp maabo ndeysaan waa maabo bëggal ma seen bopp dëgg la seen samay jigéen a ci maabo mooy ma doonoon député waaye lii la yàlla dogal maa wax la benn affaire mbaa xam nga ni ki nga doon joganteel waa Pastef la de dëgg la waaye na nga xam Ousmane Sonko moo la daana jàmbaar nga de laa dëgg la demoon nga bay jël victoire bi dëgg la waaye xam nga Ousmane rek jibi laa balil waay ay waay ku moom maabo Aliou yaa moom maabo ku moom maabo Aliou yaa moom maabo ndeysaan ku moom maabo Aliou lii da nga ko dugal da nga koy dagg lii da nga koy dagg waaw lii da nga koy dagg sànni bu mu dugg waaw bu mu dugg ci TikTok bi dégg nga d'accord waaw lii dagg ko rek tegal ma ko nii waaw acca ku moom maabo Aliou yaa moom maabo wallaay wallaay ku moom maabo Aliou yaa moom maabo Aliou gaañaa sama bopp mais Aliou gaañaa ma nga baal ma ci côté bande bi man bande bi yow bërki dem bi ñu njëkkee dóor xeer waaw fii nga ko tafoon nii à droite fii waaw mais démb feno non feno mi ngi fa ba tey image yaa ngi fi démb fii nga ko def ci digg bi fii waaw foofu fi baax na mais tey da nga ko yóbboon à gauche lu tax wala góom bi mooy doxantu sama góor nag day kii day campagne góombee campagne day bu yemul maa bo kese de day jaar maa bo jaar dëkk yi génn léeg-léeg mu ñëw ba fii d'accord bi campagne bi may tëj campagne rek laa ko indi nii waaye Aliou yaa moom maabo ku moom maabo Aliou yaa moom maabo ku moom maabo Aliou yaa moom maabo tëjal ma campagne yi ndeysaan waaw kay fii laa ko tëjee léegi nag lii dama koy denc ba campagne yi di ñëw du yàqu bandaas la du yàqu kon na yëf yaa waaw jibi waaw phénomène bu ne gis nañ ko ci politique ndeysaan leader bu ne gis nañ ko ci politique ndeysaan ku nekk marque nga fi sa empreinte ndeysaan waaye gone gii ñu naan Ousmane Sonko mayuk yàlla la àndal boole koog jeunesse bi nag wàccoon nañu ak Ousmane Sonko ndeysaan réew mi wàccoon nañu ak Ousmane Sonko waaye Ousmane Sonko wàccoon nag réew mi ndeysaan ci fulla ja xam nga mbaa fayda ja jom ja dëgër fit ji ñemee jam-jam kenn du Sonko kon nañu jàpp ni dat yi ma lay limal muy ay dat yoo xam ne dat yu am solo ci parti bii nga xam mooy parti Pastef ndax nag ki ko jiite màcc na xorom màcc kaani fu mu ko jëndee màcc Dakar fu mu jëndee xorom lépp nguur gi ci gi fi newoon mu jàkkaarloo ñoom ñoo ko doon sexal mu boole li ka neex ak li ka naqar yëpp muñ xam ni tôt ou tard dana màcc lem waaye nag ci axe bi mu ko tegoon ndax bul fàtte ni mukk ni bul la laajee kañ la ñu créé woon parti bi nga xam mooy Pastef lan lay tekki da nga naan patriote africain du Sénégal pour le travail l'éthique et la fraternité. mooy patriote. 2000 jàppal date yi ma lay wax. waaw 2017. 2017 ba 2022 ba 2024 Ousmane Sonko ci la nekk maire waaye nekk député boo xam député bu pertinent. waaw. bu perturbé. maa la ko wax lu gars yi teg mu teggi te lu mu teg gars yi duñ ko teggi xoolal la mu def Assemblée nationale xoolal lii. Vous aurez 3 minutes, chers collègues. kii ci ginnaaw kan la. xaw ma ko est-ce que kii est-ce que du Niass. Niass la kay Niass la waaye ndeysaan oh. dem na ba mujj gi kenn kii képp jàpp assemblée sonal leen sonal ba finalement
Niass yeggalewu mandaam dafa mujj démissionné. moom Niass. waaw. oh ndax boobu sonal Ousmane Sonko sonal na leen. 2019. mu nekk candidat. xam na may yàlla de xam naa ne. maa la wax lii. 2019 laa lay wax de mu nekk candidat présidentiel daal di créer li nga xamante ni mooy coalition Sonko président. bi mu créé coalition boobu nag. ci la sama nuroo wala bi génn. am na ñu wax ni wóoruma nag leeruma. ñu ni dañoo sàcc élection yi ndax lu ku mel ni Ousmane Sonko. waaw ak jamono jooju lim doon pesé ci réew mi. waaw mënut a jël 3e avec 15,67%. ñu ni loolu mënul nekk ndax boobu dañ ni Idriss Seck mooy chef de l' opposition waaye chef de l' opposition boobu ci diggante bi déggatuñ ko. gars yi abonné leen rek. gisatuñ abonné leen rek. waaw. ñu pare ci loolu. ñu ni fan la ñu jëm ñu ngi jëm nag li nga xamante ni mooy février 2021. loolu yëpp jàllee. ñu def seeni sondage. xool gis ni kii suñu suqiwul ay laafam dana sonal ñi fi nekk. moom Sonko. waaw mooy parti bi nekkoon au pouvoir. mooy ñaan da ngay tudd. bare na ndax coalition la woon. waaye ñi ci gënoon a fës. waaw mooy ñi nga xamante ni mooy borom fas yi ñu naan leen waa APR. ñoo yoroon fas yi. waaw ñu daal di jàmmarloog moom nag daal politiquement nag ci lañu indee nag coo loo xamante ni diggante moom ak xale boobu ñuy tuddee Adji Sarr. février 2021. alhamdulilah. weer boobu nag ci la xale ba génn ni Ousmane Sonko mii marde bi si marde taali xale ba sax jamono jii may wax ak yow nekkatul ci réew mi. nga ni. maa la ko wax Ousmane Sonko na fas yéene na jàkkaarloo nag appareil judiciaire. bu état bi. ay coow la ay coow loolu. waaye bis ban ko jàppee. cay ay bis ban ko jàppee. cay jibi. bis ban ko jàppee la xale lu réew mi génn. ay la ni pële. ay li fi tuuru ci fond. li ka dalee ca Ndar ba Ziguinchor li ka dalee Ndakaaru ba Tambacounda foo sànni matt mu tàkk ci la ñu xam ni kii il prouve quelque chose. ci la sama yaay dawee ba dugg ci suuf fonde jàmbur. barke yonent bi. daw ba dugg ci suuf fonde jàmbur sama yaay. guddi lëndëm laa ilaha illallah di tëb fonde bi sama yaay di tëb fonde bi di yuuxu nan jàpp doon Sonko ndeke ni muy tëbee. defe na xeer la ndeke ci suuf fonde la sama yaay dugg. na ca pàccaax fonde bi na pëccaax ma ne ko oh. bëri na ci morom. ci ay maire fonde ba léegi maire fonde lañ ko woowee. ndeysaan waaye nag jamono jooju. xale yi dañu tegoon seen bakkan ci Ousmane Sonko ba nii may wax ak yow. ni ku ko laal ñu ku ko bëgg ñu bëgg la ku ko bañ ñu bañ la. c'est la jeunesse du Sénégal. ndeysaan jeunesse bi topp ko. waaye kaay ma xamal les vieux patriotes bàyyiwuñu la ndax ñoom ñoo doon jëli xeeri di jox booy. di tànk ndox di jox booy. di jël vinaigre di ko fomp ci bakkanu booy. ndax lakk men jamono jooju foo toll daal pës tës tëddëdën peew tig ci peew balu pistolet xale yu bare nam mais nag jibi nañ sant yàlla de wax jafe war na fi de tey boo demee bay wax lii santal Sonko bu baax a baax boo demee ba tamit bay toog ci télé di waxee nii laa illah santal Sonko sànq ay bu doon jamono yooyu nii ma toogee yow nii fii lan may fekk jël waaye yàlla dogal yëf ya di dem. ndeysaan may ma jël appel bi rek. ndeysaan jëlal appel boobu dimbali ma rek dimbali. may ñëw ci deuxième phase bi. waaw kay allo waaw. salaamaaleykum. soxna si yëkkatil sa kàddu ci kaw. ndeysaan. ah mag nga waaw baal ñu dañu defa na gone wax. kooku waaw. directrice su campagne Serigne Doob Sadaxta. Sadaxta. loolu yàgg na yaay booy. loolu PIT. ah maam. PIT la waaw ndeysaan ñoom LDMPT. ndeysaan xoolal politique rek. ndeysaan Sonko. nee na ñu ngi jaajëfal Sonko. ndeysaan. ñu ngi koy jaajëfal bu baax. waaye nag na bàyyi xel jeunesse bi. te xam ne lu mu am rek doole jeunesse baa ngi ci. dëgg la yaay booy ndeysaan. politiciens yu mag yi ñoo am xam-xam dëgg. wax na dëgg jërëjëf yow de daa mel ni sama yaay campagnal na la wala sama maam. waaw man maam Astou Gueye mooy sama maam. ndeysaan. dëgg la. ndeysaan boobu maa ngi bootu. maa saboon te yoroon boobu bu ñàkk karaw bi man la. ndeysaan dëgg la jërëjëf dinaa ko wax sama maam moom mujj naa gaañu sax sama maam gaañu na. waaw ko bëgg wax. gaañu na walaay. ba léegi ñu ngi nangu njaal sax ba léegi nii xam naa la jox sama numéro bu ci kanam waaw ba tey ñu ngi nangu njaal waaw.
ci kanam tuuti ma wala waaw ndeysaan ndeysaan nee na ma xam la sa baat laa xam mais maa ngi lay seetaan ndeysaan nee na boobu yaa ngi boot nekkoon xale boo xam ne da ngaa ñàkkoon karaw war na dëgg wax na dëgg de war na dëgg yow bi nga amee karaw yàggul sax déedéet yow périg rek la daan takkal kan si yow nii sama yaa gën a faas la ma daan takkal waaw mooy périg ah mooy péri waaw mooy périg waaye nag gis nga toxal loolu 2021 ba mu juddoo ñu dawal ñaari at yoo xamante ni réew mi kenn xamul ci lan la nekk ñuy jàpp di tëj waaye bakkan yu bare root ci ndeysaan oh loolu nag dafa marqué bu baax a baax ki nga xam mooy njiitalu Pastef ndax saa buy wax ay ministre am lii la leen di fàtt fii ngeen toog tey ay nit ñoo ñàkk seen i bakkan ba ngeen ko ndeysaan ndax bëgg rek Sénégal ndeysaan mayaat ma ko jibi jël xam naa ne gars yi seen yaram a daw ci sa discours bi ndeysaan wallaay ndeysaan Sénégal ndeysaan yàlla ngi fàttali lu bëri allo waaw cey président bu jomb ñaaw bi mooy kan jekku ko si mooy kan ah Macky ndeysaan dëgg la ndeysaan dëgg la yaa ngi ñuy seetaan nii retina ndeysaan gis nga ko de sa télé la de wallaay sa télé la de télé ñëpp la wallaay waaw dëgg la dëgg la nee na Ousmane Sonko buy remercier jeunesse bi na ci boole Amadou Sall ndax biñ koy bëgg a jàpp Amadou bokkoon na ci ñu wàcc terrain bi di taal ci pono yeeg yooyu Amadou sa mos wala turandoo ah Amadou ndeysaan moom ban ko tala doon taale dañ ko gisul ci image yi de ah daa kagule waaw ndeysaan ndeysaan ah borom ki amoon biir te kagule wax nga dëgg waaw pourtant ñu ngi koy werante de nan est-ce que moom la woon daa doomu Macky dama ne di jàppale Sonko ah waaw ndeysaan dëgg la baax na dinaa ko gisu ko Sonko gisul loolu non nee na envoyé na photo bi Sonko ak vocal yi ah d'accord nee na doom ñoo ne woon ci kanam ñoo doon xëcc pono yi na d'accord Sonko la ndeysaan ñoom Amadou Sall la Sonko la ndeysaan ndeysaan Oh. te yàlla moo tax gis nga politique da ngay dugg benn kër fekk fa 5 nit yu bokkul benn parti dëgg la ñii fii ñii fii ñii fii mais wala Macky ma ngay xeex ak Sonko waaw doomam faral Sonko gis nga jabaru Sonko jabaru Macky bokk benn ndey dëkke ndeysaan waaye ku baax addunaa ngi nii Sonko histoire ndax 2023 ci lañ ko acquitté luy acquitté bi maanaam wax ko ni ko waaw lii nga xamante ni moom la xale bii di takkal dara amu ci waaw boobu ban xale la noonu Adji Sarr waaw yow tamit ni que li mu wax dara amu ci waaye nag aji moom ay avocat wu Sonko dañoo génn daal ni gis ngeen procès bii procès politique la waaw li koy wane mooy jàmmaarloo ma ki nga xamante ni mooy Mame Mbaye Niang waaw daal ni que nag dafa am loo ma takkal ci wàllu dossier yoo xamante ni ban ko xoolee ba ci biir faaw nga indi preuve waaye xam nga ni nguur neexut a xeex nga dëgg de te lanu daanee Sonko 6 mois ferme yoo xam ne sursis la Sonko toog moom ak ay avocat am di xeex ba nu war a génnee candidat présidentiel yi duñ ko doo ci bokk la ilaha illallah waaye am na lu dàq loolu ci la ñu xam ne nag kii c'est un génie politique Afrique gi yëpp gis coow li am Sénégal ji bi da ma ko mayal de jëlal wala ma bàyyi ñu continuer jëlal Ah. jëlal allo waaw on sait jamais kooku président de la République du Sénégal Diomaye oh son excellence oh baax ta yaru da nga def kan si Jibi Sey Hmm. waaw vax la de waaw kon yaa ngi seetaan ni Retina direct waaw nee na foo ko jëndee lii nii waaw moom président la léegi bu mu tudd nee na yii da ko neen dafa rafet ci image bi mi ngi lay xool nii waaw ko waay mu koy jëndee waaye dinaa la ko mètre xam ñaata la doo mètre ñaata la non bii yaakaar est-ce que ko du doo wax mètre ñaata la bii mètre 35 000 la nee na mètre 70 000 waaw nee na bii mètre 70 000 la waaw waaw d'accord ah am na ko gën a yombule mètre 1500 loolu fan la président est-ce que pire bi la waaw ba tey waaw ndeysaan nee na rakk jabaram da koy jaal mètre 1500 waaw léegi kon lu ma doon laajee waaw daa gis bii rafet rek ndeysaan bii dafa rafet waaye mbaax bi loolu yëpp jàllee président bi neexul a dóor de déedéet
ñii bu doon Macky Sall dina envoyé naa la 100 wallaay day sal waaye gis nga ñii wala sa Orange Money envoyé naa la 100 ñii danoo ay pare président Macky ñii jaay Macky ñii danoo xam réew mi ñii aka ñoo xam réew mi mbaax ñi bi continuer ca biir prison ba Sonko toog ndekete Sonko xamoon na ni dinañ ko jàpp moom Sonko xamoon na niñ koy jàppee waaye xoolal fa mu leen yóbbu contumace la leen yóbbu fuy foofu wa fa ma nga ca Casamance laqatu daal di léegi ñoom nanu atte waaye wax dëgg ne xaal du fekkee atte bi loolu mooy contumace mun la attee ci sa ginnaaw te fekkee woo ko loolu contumace te loolu du valable mais ñoom Sonko ñi ay bopp lañ de yow mu pëtëxal leen déggoo ma de waa Casamance jóg def ay barrières jàkkaarloog gendarmerie GIGN bépp police waa ba ci waa eaux et forêt sax dañu duggoon ci xeex Croix-Rouge dégg naa ñëw na déggoo ma de pendant presque 2 semaines coow lu kur mënaluñ Sonko daa mu toog biir këram ba nu atte ka par contumace malheureusement ñu daan ni que Sonko lii la Adji Sarr tuumaal dara amu ci waaye nag da lay taxal li nga xamante ni mooy corruption à la jeunesse ci la ñoom maître Clédor lii génn daal ni lii kat yëfi politique yi ji bi appel bi du ma ko jël yaa ngi dégg bii du ma ko jël biñ ne yëfi politique la xeex ba tàmbali kii tamit nañu bàyyi ni ko non non may li ngay wax am na importance quoi ah jëlal Sénégalais yaa ngi lay jëlal ñoom itam nañu comprendre yéen ñii seetaan yéen tamit non jàppale leen franchement ah jëlal rek allo waaw soxna si na nga def kooku ah waaw naa ko wax kàlla sa yaay dinaa ko wax dinaa ko wax nee na nga yónnee ko dara yow jibi booy génn seen kër dafa bàyyi dara yow tamit kon neel ba pare kon neel yaa ngi dégg kon neel rek yàlla dogal Casamance googee ba mu fa jógee ci la waxee ni jël ay oto ànd ak ay nitam ñu ne xeex bi nag ndakaaru lay jeexee waaye ba mu ne xeex bi ndakaaru lay jeexee xeex bi jeexee na ndakaaru ndax dafa yegg si ni ceeb daal di koy barricade duggul génn doomam duggul génn du mbindaan du kenn ku génn ay jamono yooyu jibi ndeysaan mu metti trop Sonko gisul nday gisul bàyyi sonnoon na ndeysaan ca la taxawee daal di dem naa ba sama bàmmeelu bàyyi tàggu ko tàggu naa sama ndey tàggu naa samay mbokk sama bakkan teg naa ko ngir Sénégal la ilaha illallah ñu dawal tuuti Sonko ñun ko caar bi dugal ci kaso bi réew mi di tàkk waa jibi nga baal ma Sonko bi mu demee Casamance di campagne wala foofu du Casamance Diomaye taxaw di yuuxu di wax jël mag loolu fan la loolu nag mi ngi am ci ginnaaw bi nga xamante ni dugg na ci kaso bi daal di enregistré ay vidéo yu bare ca la ñu defee woon vidéo yi mu génn gouvernement bi ni kii vidéo yii ci biir kaso bi la ko enregistré lii mënul nekk ndax nit mënul muus goo xamante ni dana xam ni dinañ ko jàpp dinañ ko barricade dinañ ko tëj lii mënul nekk nekkate boobu ba nekk doo mën a bokk ci élection yi ca la joxoñ ki nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye sama turandoo sama nuroo waale ba cay sama nuroo waale ba xool ko kenn moom ñu xam ni nag béy wéy na muus fii ngay xam ne yàlla du moroomu lenn ci réew mi maa la wax lii ndax attaquant bi dugal bii bi kenn sóoraale ko woon déedéet ak sa centre ba la gars yi doon sóor maa la wax lii naan ak sa centre ba taf leen ko bloqué leen ko défenseur la woon la ilaha moom ci match bi illallah défenseur la woon toog ba yàgg rek Ousmane Sonko soppi ko def ko attaque daal di jël bal bi te orzetewul déedéet bi nga ko koy paas aveuglement la ko paas ci biir prison ba la taxaw na ko taf ni ko réel waaye Diomaye neex a paas dafa yëkkati bal bi teg ko dënn wàcc amorcé ko xool xippi ay bëtam ñëpp taxaw kaaya boo demee xam nga benn góol la war a te def public bi dañ ñëwoon du ko dugal déedéet du ko dugal te li Cardio la ko taf waaye bu- jël avec 54% 35 personnes xam may ma jël ci kii ngi bi continuer sax jëlal fi nga nekkoon ci match bi jibi jëlal match ba jeex na bu yàgg ana supporters yi maa la wax ni match ba tasaaroo na supporter yi tas nañu alors waaw kenn waxatu ko kooku stade ba supporter ba ni dem ku ne birig nga jël fleur de mon cœur waaye baat bi neex na de racine de ma vie waaye kii kan la yaa ngi may doxaan ci suuf de kooku Anta Babacar ndeysaan jëkkëram jàpp la nga naan je t'aime chéri kooku mon cœur je t'aime ma ñëw kër ga déet man sama plat préféré xamoo omelette du omelette nag bàyyi du omelette yow bëgg nga ginaar trop xam naa fi nga nekk tax quoi yow daal gan goo am rek omelette ndeysaan nee na ko yomb nee na
dafa ñëw pour remercier gouvernement bi ndeysaan li ko dale ci président moo baax de Sonko ba ci suuf ndeysaan yàlla nag mooy maye ñun dañ doon uti rek yàlla di maye nii la ko waxee yàlla jox na leen ko dëgg la nañ ànd ak si ñoom liggéey réew mi jëm kanam ndax gouvernement bi bu réussiree suñu intérêt la dëgg la bu échecgee dañu commencé waat à zéro di def dëgg te la le temps passe war na dëgg de waaye Anta Babacar Ngom yaa gore te ñàkk ki ñaan yaa ñàkk ki naan yow tamit waaye ndeysaan Babacar xoolal nuyu ma sama jamaale xolu cuut la yor am may seetaan wallaay ndeysaan nuyu ma sama jamaale de ndaw ndeysaan jibi neen xolu cuuj nga yow wallaay ndeysaan wallaay amul effet secondaire oh ndeysaan oh foie de poussin tu as un foie de poussin dégg nga lii cœur de poussin ndeysaan même les plumes de poussin ndeysaan apparaissent dans da ton nga koy corps poyemal lii tu as vu même tes paroles comme des paroles de poussin tu parles doucement Petit vite, petit Eh, petit ah ouais. type, petit petit petit, petit jet, petit ba, taba, déggal nee na Moussa ngi ree ndeysaan xam bi dara new ci moom bàyyi mayam non laa ilaaha illallah amul problème déggal lii waaye nag gis nga wax ja ba mu daanu waaw mu fal président ndeysaan ñu bari dañ ni xëy na liñ ko tëjoon a tax ñu yërëm ko comme jël nañu nguur gi ndeysaan ñu daal ne nunu xippi xool ci législative yi lu muy def waaye nit ñi dañoo fàtte ni Ousmane Sonko fal na fi maire fal fi ay député fal fi li nga xamante ni mooy président de la république ay délégué de quartier rek amagul waaye li ma la mën a wax mooy bu sóoraale législative yi mujj yii Ousmane daf ni bu ñu tëj kenn bu ñu baare kenn na ñëpp bokk ku bëgg bokkam moo tax yëf yi dem ba 41 candidat ku bëgg bokk nga waaye ñoom ñëpp la boole dóor leen dóor yoo xam ne gi nga dóor baaba njéemee damaa waaru nga xamante ne ña doon seetaan ñoo doon xëm man de nee naa leen Ousmane Sonko bu fi jàppee bëy xoos ka ba mu set rosa ka bëy di tëj gémmiñam bañ a wax ñu musóor ko ay mu ñu xujj di xool nit ñi mën na nekk meeru dëkk kan mën naa Ousmane na joxoñ rek nit mën ki naa laa nekk bëgg président mën naa nekk lu ne mën na fee fal lu ne xam nga loolu nag attention mbiri yàlla la dëgg la nit dina def dara sax dafa ne moom la te fekk yàlla la dëgg la yàlla xool ku ko neex daf ca moom la ka neex ku ko contre nga yàlla moo tax Ousmane Sonko ku ko contre nga yàlla ndeysaan xam nga lu may yëm ci moom xanaa xam nga li may doon nii waaw nii waaw bu ko neexoon mu xool ma nii rek ma doon député mu def ma député wala maire dëgg la de man naka du prochaine législative waaye yii moom mën na ko day yii remplacer weesu na de day remplacer suppléant yi suppléant ndeysaan mën na nekk te jibi Ousmane Sonko am nañ ci moom confiance bu baax moo ñu ko wax moo ñu ko wan ndeysaan mais jeunesse su Sénégal wàccoon nañu Ousmane Sonko dëgg la da leen waroon seen dëgg la diggante de def dëgg la de lu mu leen laaj lu mu leen mës a laaj jox nañ ko ba mu jeex tàkk wallaay carte électeur ba 1000 francs ndeysaan lépp gars yi joxe nañ ko dëgg la léegi nag la balle est dans votre camp Ousmane Sonko ndeysaan présidentielle yaa ko moom dëgg la législative yi yaa ko moom waaw maire yi yaay chef ndeysaan réew mi yaa ko moom jox nañ la ko dëgg la kon doxalal de ñu ngi sa ginnaaw bàyyi ñu xel rek ñu ngi sa waaw jeex na bàyyi ñu xel rek ñu ngi sa ginnaaw de saa boo gëstoo gis ñu waaye boo demee ba gisatoo ñu taxawal xaar ñu ba ñëw wallaay ndeysaan nga àndaat ak ñun wallaay bul dem bàyyi la waaye bul dem bàyyi da bàyyi ñu ndeysaan ñu ngi sa ginnaaw waaye li boo yoree ñànk tàng ak ñeex waaw bul soos mukk te ñëwuñu ndeysaan bul soos ndeysaan bul cey soos Sonko yàlla may na ko yàlla na gudd fan ak wér Ci yàlla. wax xanaa xamoo ne ñii nguur gi boo leen ñaanalee gudd fan ak wér sa bopp nga ko ñaanal ndax ñii ñooy doxal réew mi dama lay wan ñaari image mooy ban nga xool ndeysaan xool ni mu defoon Kër Massar laa ilaha illallah loolu lii du coupe d'Afrique du Coupe d'Afrique de Ousmane Sonko woote woon waaye xoolal ni mu def arène allahu akbar xoolal lii mu am ay quelques images yoo xamante ni dinaa la wan nit ñi ak seen cofeel xoolal lu ma def sama bundu kër yaay waaw war a musóor gële ngay seen ndeysaan gis nga ko gis naa ko gis naa ko gis nga ko ak yëkkati loxo yi borom Ndeysaan. paakaar boobu waaw sama yaaya ngoog ndeysaan gis nga ko gis nga ko gis nga ko
amu ci sago xoolal amu ci ñii sago di xoolal ay Amuñ sago. paa xoolal paa bi di jooy ndax sama baay koy ba wax noonu waaw nee na ko gaawal taal reer te bàyyi Ousmane Sonko mi nga toog ndeysaan ndeysaan sama papa bëgg mbaxal xoolal mère bi di jooy xoolal mère bi kii sa yaay la jibi borom rob boobu sama yaay tamit ci ko sama yaay dana jooy ndax Sonko ku nangu li yàlla dogal doo sonn doo jaaxle nangu loo waxoon na ko jëm si yàlla ci waaye Ousmane Sonko mi yàlla moo na ko may ndax boo xoolee Nelson Mandela la mu dund Ousmane Sonko dund na ko boo xoolee Mahatma Gandhi la mu dund Ousmane Sonko dund na ko boo xoolee Lumumba la mu dund Ousmane Sonko dund na ko boo xoolee Norbert Zongo journaliste bu mag boobu la mu dundoon ci Burkina Faso Ousmane Sonko dund na ko kon bu nee la mooy le patriote africain du Sénégal pour l'éthique le travail et l'éthique et la fraternité nga war koo gëm Ousmane doxalal ñu ngi sa ginnaaw